bërki démb damaa def benn vidéo dugal ko ci TikTok bi may wax ak yéen ne leen Macky Sall yoonam nekkul ci ay justice ak ay décision wu justice. Gis nga moom justice sénégalaise bi def ci am moom ay juge am spécial am ci procureur am ñoo xam ne moom daf leen nommé sur la base de ànd xeex le président Ousmane Sonko ba ci ministre yi laa la wax waxoon naa leen ne leen Ismaïla Madior Fall loolu moo tax mu indiwaatoon ko ministère de la justice. loolu moo tax tamit remaniement yu mu mujjee def yëpp génneewul woon Antoine Diome intérieur mais ñooñu bi ñu ko defalee li mu bëggoon da leen a jox ay poste de récompense kii mu ne ko demal affaires étrangères kii mu yóbbu ko def ko ministre du pétrole et des énergies ñeneen ñi ñu ngi ko doon interpréter neneen mais man ni mu ko interpréter woon mooy poste de récompense maanaam ñooñu defal nañ ko liggéey bi mu bëggoon ci Ousmane Sonko kii génnee woon na Ousmane Sonko ci liste électorale bi dem na recruter ay juges yoo xam ne ñooy ñëw pour àtte ko ci dossier caaxaanam boobu ak sàcc bu ñuy wax Mame Mbaye Niang sàcc bi nga xam ne heure bi moom moo waroon nekk kaso ba pare ki ko yuuxu sàcc yooyu moom lañ jël ne dañ ko condamné 6 mois ba dem jëli benn juge bu tudd Ousmane Gueye jëlee ko ci ministère bi nga xam ne Victorine Ndeye moo ko jiite te dañ ko détaché woon de ba pare ñu indi ko pour mu condamner Ousmane Sonko parce que wóoluwuñu woon yeneen juge ci cour d'appel loolu yëpp ki ko doon coordonné mooy Ismaïla Madior Fall procureur yi ñuy tànn tamit ak ñi ñuy jël di leen changer kii ñuy yóbbu cour d'appel comme Amadou Diouf daf ko président cour d'appel yóbbu Siré Ali Ba cour suprême jël Abdou Karim Diop daf ko procureur de la République chamboulement yi am noonu yëpp ci magistrature bi ak remaniement judiciaire bi mu def yëpp lépp pour Ousmane Sonko la du pour askan wi Macky Sall lijjantiwul Sénégal lijjantiwul askan wi xeeb na leen faalewu leen mais nag su defee lii du ñu bett parce que ñi nga xam ne ñooy woote woo diine ci dëkk ba ay nit topp leen ñu am mbooloo ñu waroon a nekk avocat wu askan wi waroon di défendre ñi néew doole muy les Sénégalais lambda ñoom ñoo dem ànd ak Macky Sall ci ay caaxaan ci ay tappale ci ay tooñ ci jaay doole ñu ànd di xeex ki nga xam ne moom mooy le président Ousmane Sonko bi nga xam ne c'est le choix du peuple dama leen waxoon ne leen décision bi nga xam ne juge Sabassi jël na ko mu nekk une décision courageuse et historique Macky Sall il s'en fout de la décision de justice waxoon naa leen tamit ne leen Macky Sall bu muy wax ne je vais exécuter les décisions de la justice yéen a gën a xam ne Macky Sall buy wax loolu Ousmane Sonko tax muy wax parce que moment boobu dañoo fexe nañ ba condamné lu Ousmane Sonko ci ay caaxaan ci affaire ay seen arme sexuelle boobu noonu nga xam ne dégg naa sax ñu ne doon waaj a xaru di Adji Sarr ñu condamné Ousmane Sonko ci corruption de jeunesse may faral di wax ne corruption de jeunesse bu ñu si waree condamné ci yoon dëgg Macky Sall la ñu war a condamné ak Marème Faye ak ñoom Mamour Diallo ak ñoom Dior Diagne ak ay Antoine Diome ñoom ñu jël Adji Sarr def ko une arme sexuelle contre seen adversaire politique parce que amuñ argument buñ ko tontoo kooku ci xam-xam la leen ñoom ñu ko ci affaire caaxaan ñoom ñu jël doomi jàmbur bu vulnérable utiliser ko contre leur adversaire politique mu nekk loo xam ne c'est de la pure lâcheté waaw ku jomb te def loolu yow jomb nga yow ñu décision justice boo xam ne dafay favorable à Ousmane Sonko nga koy exécuter man waxoon naa leen ne Ayib Daffé bu demee DGE duñ ko jox dara tous lañ ko dul jox far sax recevoir uñ ko te loolu ay ordre yu Thiendella Fall di jot la day toog ñu koy au téléphone defal ñu lii defal lii Thiendella dafa ñemee jox Ayib Daffé fiche de parrainage su ko defee de dàq si luñ koy def dàq moo ciy gën a tuuti lépp lu mu def dañ ko koy sant te Macky Sall ci boppam lay décision bi ci moom lay jógee ko moom mooy joxe ordre te ne woon naa leen ne Macky Sall décision bi mu jël na ko bu yàgg mooy ne amul justice amul loi
amul droit, je m'en fous, Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Macky Sall loolu doctrine am la maanaam daf ko def doctrine ne ku ñuy tuddee Ousmane Sonko di le politicien le plus aimé le plus populaire au Sénégal bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi man maay ànd ak sama ay juge sama ay magistrat yu ma tànn ànd ak sama ay ñuy tuddee kilifa diine ànd ak sama ay communicateurs traditionnels ànd ak sama ay journalistes la presse des patrons de presse ànd ak des soi-disant chroniqueurs xeex le président Ousmane Sonko duñ xool loi duñ xool droit duñ xool justice on s'en fout mais yéen waxoon naa leen ne leen Macky Sall moom du bëgg di xeex ak Ousmane Sonko hors de Dakar maanaam moom les cours et tribunaux de Dakar moom la maîtriser parce que enjeu bi yëpp Dakar la moo tax bi ñu demee Ziguinchor agence judiciaire de l'État ak avocat yi ñu àndaloon xamoon nañ ne lii du jàll ba pare xam nañ juge bu yore dossier bi xam nañ ne kooku bañkat la parce que bëggoon nañ mu condamné Abdoul Mbaye mu bañ relâché Abdoul Mbaye relaxé ko mu relaxé Abdoul Mbaye ñu sanctionné ko yóbbu ko Koungheul mu jógee Koungheul ñu yóbbu ko Ziguinchor far yàlla mu dal ci dossier président Ousmane Sonko il a dit le droit mais Macky Sall il s'en fout du droit il s'en fout de la justice il ne connaît que le rapport de force. Le président Ousmane Sonko waxoon nañu ko bu leen fàtte tamit ne président Ousmane Sonko nous avait dit que candidature am ci askan wi la aju su askan wi bëggee mu nekk candidat dina nekk candidat. Macky Sall xam nga lan la fas yéene def fu mu nekk nii jël Amadou Ba fal ko président par force parce que xam na ne Ousmane Sonko bu nekkee candidat day gagné xam na ne Ousmane Sonko bu ñu ko joxee fiche de parrainage dina am des millions de parrainage te Macky Sall rassemblement yi Ousmane Sonko di def loolu lay bañ li Dame Mbodj wax ne di ngeen gis ay nit yuy rang di ñëw di parrainer mais kenn du waa Pastef sax duñ dem naan kaa leen parrainer ñu mais dañuy def benn commission pour nit ñi di ñëw di parrainer dégg naa tamit Sa Ndiogou wax ko ku noonu loolu ngeen di gis lu tax mu ko doon aaye nemmeeku tur bi lu tax mu ko doon aaye caravane am yi mu doon def biir Dakar ak ci Sénégal yëpp lu tax bi mu jógee ko Ziguinchor def caravane de la paix mu yónni waa gendarmerie ñu koj ko ci yoon bi jàpp ko parce que communauté internationale bi dañuy gis loolu presse internationale dañ koy relayer ñu xam ne kii il est populaire il est aimé par l'écrasante majorité des Sénégalais léegi nag loolu lay bañ loolu defee tam la moo tax léegi mu fexe ba ne da koy anéantir restreindre ay liberté am jàpp ko tëj ko kaso créer ay chef d'inculpation xam nga loolu yomb na yore sa procureur mu génn di sos di fen naan diw def na lii def na laa loolu ñëpp ko man loolu c'est trop facile c'est de la lâcheté c'est de la pure lâcheté waaw moo tax mën na leen nag kuy yaakaar ay justice ci Macky Sall wala ay affaire de démocratie ay état de droit ak ay république ak wallahi da ngay nax sa bopp Macky Sall rapport de force rek la xam bu ñu toogee nag di seetaan li mu bëgg a def moom da koy def par force parce que ci yoon boobu la nekk en tout cas moom il est en train de dérouler